dafa am sama benn client bu nekk fële ca réewum Allemagne dafa may wax ne li ma jaaxal mooy li muy réaliser moom nee na xamul fu mu koy jëlee ma ne ko li ko sabab mooy ni nga fonki sarax heure bu mëne koo sarax day gaaw def lu ko lu am solo kon sarax lu baax la nit ki di ko def beneen ba mooy dana tax nit ki buy génn sarax alalam ji mu am moo xam li ngay liggéey sa liggéey bi ngay liggéey wala li nga jotoon a am alal jooju day barke te maanaam borom bët bu aay wala borom làmmiñu aay du ko mën a yàq am na alal yoo xam ne bu ko nit xoolee mu yàqu am na alal yoo xam ne bu ko nit tuddee mu yàqu am na ñoo xam ne seen alal nit ñi dañuy wax ba sol mais dara lañ ci mënul ndax lan fonk guñ fonk génn ci sarax li wàcc laay taxalal karim beneen ba mooy dana tax nit ki yàlla du ko mere benn yoon kon lu am solo loo xam nit ki war na ko bàyyi xel te bokkut maa ngi ciy ñëw léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bu ëllëgee yowmal xiyaam ker du fa am lu dul ñaar nee na ba ca njëkk mooy ker gi nga xam ne maa cay taxaw ak waa aras nee na beneen ker ga mooy ñi doon saraxe àddina seen sarax boobu day doon ker tiim leen waaye sarax ci boppam dana tax nit ki du am tàngoor ci biir bàmmeel waaye dañ ne sarax tamnaul arqa wal qarqa wa sharqa maanaam kii saraxe du dee ci lakk du dee ci ndox du dee ci agresseur du am mujj gu ñaaw kon sarax lu nit war a fonk la ba demee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu sax dafa wax ne bu nit doon saraxee génne ci poosam wala ci lim togg jox la nga jottali kee yéen ñaan ñëpp kenn ku ci nekk ca yool ba yéen a cay toll da ngeen am ca yool ba kon lu am solo la nit ki war koo bàyyi xel nag te di ko def léegi lan mooy defin wi ak kan moo ko war a def ak nan lañ ko war a def ak ci lan lañ ko war a def lu mat a bàyyi xel nit ku ci ne dafa am rawxaanam boo xam ne dafa soxla saraxam mu war di ko def su ko def ay mbiram day dox 100% am koo xam ne rabam moo soxla sarax rab bi nag bu fekkente dafa soxla sarax defoo ko dafay tax say mbir mu di ko bloqué boo yotoo dara doo ci jot leen taay mu lay def ay problème di la yàqal te rab ci ñaar lay gën a yàq ci sa wàllu am ak ci sa wàllu sëy moo xam góor nga moo xam sa jigéen moo xam ci relation képp koo xam ne war na laa mën a jariñ sarax ci boppam dañuy wax ne sarax ci boppam ilaajun wa dawaun wa shifaun maanaam gàllaaj la ba noppi médicament la maanaam saafara la ba noppi dafay faj léegi nag moo war a léeg-léeg nit feebar ñu xool ne sarax bii moo ko war a def bu ko defee rek day daal di wér sur le sang léeg-léeg nga gis koo xam ne sarax bii de bu ko defee maanaam ci lim doon lijjanti day mujj yomb lool sans mu ci ñaan parce que lan rawxaana moo ko bëgg te rawxaan dafa am doole nga gis koo xam ne li ko jàpp li ko feebar wala li ko téye wala li tax ay mbiram am bloqué rabam moo ci taxaw léegi sarax bi nag ni muy dem dafay mel ni ki ku jàpp fenn bu mu jàppee fenn nga jël lu diis dóor ko boo ko dóoree rek day bàyyi moo war nga gis koo xam ne sarax gaaw léegi nag daa nga gis koo xam ne dañ ko war a génneloo sarax mu dem ci koo xam ne danaan mën naa ne ab sëriñ lay bopp tuddee boppam wala dara xool rek ne ko génneel nangam ak nangam ak nangam te yëpp maanaam sax seetu ko wa ilaa munta seet mu jàpp loolu mu génne ko pare gisul dara benn résultat sarax munta am ci nit te du gis résultat man bari na ci ñu may dégg fii ñoo xam ne ku ne xam na ne ñoom avant ñu jot seeni ñaan dañuy tàmbali gis seen résultat démb rek am na ci ko ma woo koo xam nee na ñaan yi ma ko jot ma ko joxee léegi mën na 6 mois da koo teg ma ne ko lu tax mu ne ma daa ma defee sarax yi laa tàmbalee gis ay résultat ma ne ko waaye da nga ko waroon def parce que ñoo ànd waaw am na ñoo xam ne bu ñu génnee sarax bu sarax yi jaaree yoon maanaam dañuy tàmbali gis ay résultat beneen ba mooy ci ñun ni ñu joxe ci wàllu sarax ki ñu seetal laaju ñu ko sarax ñun kuñ seetal na dem def sarax yi boppam su ko neexee bu ko mënee def mu defal ko boppam su ko mënut a def ku mu wóolu te mu doy ko mu jox ko mu defal ko su demee ba amul nag ba jaaxle bu dooree ñëw ci ñun ñu door ko defal waaye sarax moom sartul ci ñun ñu di ko téye ndax ñun du pour ñun ñu daal liñ am kii ci ki ñi ñaanal mooy liñ ko laaj weexal mais saraxul comme kay par exemple genre Pakistan day nekk Europe ak yooyu ñooñu ku leen sarax day valable wala waaw sarax moom koo sarax parce que chaque jour bu may wax ni dam naan ko sarax bi defal sadaxatan li wajhi llaahi ta'aalal karim maanaam ngir jëmmi yàlla xam nga yàlla mooy faj feebar yi mooy jox nit ki wërsëg mooy tax nit ki lépp loo xam ne dafa jafe ci mu yombal ko léegi nag loolu da nga cey ñaan yàlla mbir mii kat maa ngi ñaan yàlla nga yombalal ma ko jublu ko ci yéene ko ca bu fekkente ne wér la nga ñaan ko ci yàlla bu fekkente ne nag ab feebar la bu borom mënut a jóg nga ñaan ko ci yàlla kon nag bu fekkee ngir jëmmi yàlla koo ko jox baax na sarax da ngay dégg ñu naan bii nit ki fanaanoo ko nit ki bu ko fanaanoo waaw loolu tamit bëggoon naa ci ñëw dafa am ay façon am na yoo xam ne faaw nit ki daf ko war a fanaanoo am yoo xam ne dafa war a laal ndox
doomu aadama bi sangoo ndox mi pare door ko joxe. am yoo xam ne ci misaal nit ki yéreem la lu war a laal yaramam la war a génne. am loo xam ne mën na koo jënd rek dal di koy joxe noonu. am loo xam ne nit ki bala ma koo saraxe daa war a laal sawara maanaam lu ñu war a togg la war a doon. am loo xam ne lu war a sedd la war a doon. am yoo xam ne daa war a gis deret. am yoo xam ne wurul gis deret. am yoo xam ne dafa war a am ay couleur. am yoo xam ne wuru ko am mais bu ci nekk nag ki mën a seet maîtriser ko moo ko mën a xam. pour wax la ko. waaw moo tax fi mu ne ñi xam seen sarax dëgg-dëgg. foofu tamit dinaa fi leeral tuuti am ñoo xam ne dañ jàpp ne maanaam man xam naa sama sarax kon toujours lii rek laa war a sarax déedéet sarax day wëlbatiku. comme ni nit ki ay yitteem di wëlbatikoo. ay soxlaam di wëlbatikoo noonu la ay yitteem di wëlbatikoo. ay aajoom di wëlbatikoo ay mbiram tamit mën a jàpp ni. sarax daal nekk na loo xam ne kenn waru koo négliger. léegi ku ñàkk nag bëgg ci génn ban sarax nga koy digal ak ban ñaan nga koy wax mu def ko pour génn ci ñàkk gi. waaw koo xam ne dafa ñàkk. waaw waaye daal lu mu lijjanti du sotti. mu bëgg a def ab sarax. maa ngi koy digal na wut fukki mburu ak juróom-benn 16. 16 mburu. waaw juróom-benn waaw. bu koy joxe mu jublu penku joxe ñeent. mu jublu penku joxe 4. waaw ñeent waaw. jubluwaat nii. jubluwaat côté bii. soow mooy ginnaawam. joxe ñeent. jublu ndeyjooram joxe ñeent. jublu nii joxe ñeent. jublu ci amoon joxe ñeent. waaw su ko defee incha allah day daal di ubbeeku. bu ko loolu xam nga 16 kilo mburu la. 16 kilo mburu su ko neexee mu jënd ñeenti mburu. benn mburu bu ci nekk mu dag ko 4 fois. waaw 16 lay doon. mu joxe ko moo gaaw ci wërsëg ak ubbeeku. bu fekkee cat bi nag moo la sonal. waaw. na nga daal di wut xorom. waaw 9 kilos. 9 kilos nga daal di koy génn sarax boo xorom nag boo koy joxe mën nga ci bool dara ci xaalis. waaw ndax xam nga xorom daa taxul mu am valeur moo tax waaye fii ci réew mi. xam naa ay kilifa yoo xam ne ay oto lañ ci daan génne sarax. ay oto ay camion yu xorom lañ daan génne. lu baax la pour cat la lu am solo lool. kun liggéey nag ban sarax a baax ci moom. bu liggéey dafay wut benn ginaar boo xam ne bu ñuul la. waaw. ginaar bu ñuul su ñëwee nag day wut ndox mooy li ma doon wax léegi ci biir ne am na coo xam ne dafa laal ndox. su ko dee mu wut ndox comme lu tolloog loo xam ne mën na cee sag mu xooj ko ci rek génnewaat ko. sangoo ndox mi bu ginaar gi wooyee mu ñaan soxlaam joxe ko. léegi nag yow mi ñuy jox sarax bi. bul tiit sarax moom mënuñu la koo jox ba mu lor la. da ngay gis sa am ñoo xam ne boo leen doon jox sarax naan nii di wëndeel sa bopp donte loolu kenn waru koo def. waaye loru la yow. waaw loru la. loolu xëy na defi ni nit ñi la rek. amul benn njariñ ci ki koy def waaye yow it loru la. loolu tamit ku ñu liggéey bu ko defee incha allah day am résultat bu baax a baax. macha allah jërëjëf sëñ Modou Kara Lo dégg nga ko bu dee nag ñaan goo xam ne ku ñàkk moom lay def wala ku bëgg a ubbeeku comme nga ne defal nangam ak nangam. waaw bu dee koo xam ne dafa gis ne dafa am jafe-jafe ci wàllu amam. wala ubbeeku. dafa jàng Fatiha. na jàng Fatiha. bu ñëwee ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu taxaw. daal di jël kurusam wala loxo mu compter 111 iyyaka na'budu iyyaka nasta'in lay def 111. bu paree mu jàllale saar wi. waaw mu àggale Fatiha bi. mu def ko suba ngoon bu fekkee ko am jot la mën na ko def 1111. 1111 waaw 1111. waaw loolu moom bu ko defee moom. day gis ne wàllu amam moom day dal di yokk bu baax a baax a baax a baax. waaw lu am solo la. jeex na kon dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax ku bëgg a mucc nag ci loraange yooyu ban ñaan nga ko jox. waaw ku bëgg a mucc moom li ma koy njëkk a digal mooy bu xëyee. waaw wala waxtu julli bu ci nekk. su ko mënee na jàng Fatiha. jàngee Fatiha ba noppi. mu jàng wa in yakaadu lazina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra innahu la majmu'un ila kulli alamin comme ni nga ko waxee. foofu la mu jàng ko ñetti yoon. ay bu jóge ci nit. wala jinne wala bët wala laam di ko mën a dara su ko neexee mu jàng auzu bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaqa ñetti yoon. su noppee tëjee ko bismillahi lasi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samii'un aliim. lu yéeme la. loolu. kaaraange gu mag a mag a mag a mag la. bu fekkee nag koo xam ne. dafa jëm ci mbooloo mu bari. ñetti baat la. na nga ko diglu bu baax pour jàpp ko. mbooloo ma seen lor bu fa nekkee nga bëgg yàlla muccal la ca. lor yu fa mën a nekk ak ku mën a doon nga jàng sa yoon samul jama wayu waloon a dubura. incha allah boo digloo vidéo bi ay yoon rek di nga ko jàpp. nga mokkal ko incha allahu rabbi mbooloo moo jub jàmm doon nga fay am ak xéwal ci mbaaxu yàlla kàttanam incha allah. macha allah macha allah ku ngelaw dugg nag loo ko mënal. ngelaw ma faj ko wala ma may ko. ci faj ko. ak may bi ñaar yëpp moo ci wax. waaw ngelaw li kum dugg moom faj ko moo ci gën a kii. xam naa ne ay jumtukaay la. ay jumtukaay. waaw
yoo xam ne bu ñëwee moom ñu defal ko bu baax a baax ngelaw. waaw waxtaanee woon nañ ci benn cuuraay. cuuraay waaw boo xam ne dama ci defoon ci kante bari na trop. waaye nit ñi dañ ko bëgg lool. daanaka li nekk fi man daanaka la fa des fi mu ne lu tuuti la. waaw moo tax xam naa maa ngi wax ñenn ñi jaar Tektal boutique rek bu ko defee jéem koo jël incha allah. waaw lu baax la lool ci wàllu ngelaw. ñàkk nelaw. gént yu bari. xale buy tiit wala mag muy tiit wala ku rab jàpp wala seytaane. bu dee ngelaw nag moo nekk ci moo xam ngelaw rab la. moo xam ngelaw seytaane la. kooku dañ ci am benn sunguf boo xam ne dañ koy liggéey at mi yëpp benn bis lañ ko ci mën a liggéey. dañ ciy liggéey lu bari nag waaye boobu ku ñu ko jox. su demee laal ko da koy daal di bàyyi. benn léeg-léeg sax nga gis nit koo xam day joggi dara mu neewi tànk ba mbaa mu neewi loxo ba dañ ko jox mu diw ko ca sur le champ lay deñ moom amul xaar. sunguf boobu amul xaar. ndax ñun ni ñu yàlla mayee ci wàllu bind ak xawaatim ak wàllu kurus ak talzam noonu lañ xamee wàllu sunguf ak wàllu reen te loolu yaakaar na ñiy jëflante la xam nañ ko ndax ñaar yooyu la ñuy joxe waaw dañuy joxe fii yëpp dañ ci gëstu bu baax a baax ba suñu borom dimbali ñu ci kooku moom ñu ngi ci am résultat bu baax a baax di sant yàlla nag masha Allah jërëjëf sëñ Modou Kara Lo léegi ku bëgg ubbeeku nag ubbeeku mbir yi dox 100% boobu tamit bu ñëwee yor nga càngat yu saf-sap am na càngat yoo yoroon yu ànd ak xaalis bu bëri bi waaw boobu tamit gars yi soxla nañ ko de am na sama benn xaritu sëriñ ñooy may turam ku baax la loolu la may sax daa ma lu waay mën a xam ne sangatu xaalis yaa ko yor waaw ku baax la damay may turam rek ndax dama xam doona ko bëgg ma tudd comme déet waaye daal loolu la may faral a tooñe ndeysaan loolu dañ ko am gis nga sëñ Cheikh cangatu xaalis ecce kon Sayer Fall dégg ngeen ko Ousseynou Ly tey docteur dafa xaw a xonet man ma xonet jéeju xonet ba ma xonet Tektal kii ñun ñëpp ba ci yàlla xam na ne bari na ñoo xam ne ci wàllu xaalis waaw benn garabu cat laa leen di jox ñu sang ko ubbeeku waaw boo gisee ku may ñaanal wàllu xaalis boo ñëwee ma ci jiital wàllu cat dama xam cat li mën a baari amul nit ki moo tax sangatu xaalis dañ ko am ay lañ ci am moom dañ ko am moom te yaakaar naa loolu ñun ñi ñu xam nañ ko ndax nit boo dee xool fi muy jóge ak fi muy tàbbi xool fi muy jaar ak lim yanu da ngay xam ne kii bu amutoon yenn kii mënu ko waaw maanaam nit boo xoolee lim yanu ak li muy def te maanaam génnul néegam génnul fi mu ne déggoo ko fu bari nga gis lu bari mën ko réaliser da nga xam ne am na lu mu am te loolu nag yàlla dogal na amuñu ci maanaam loo xam ne ak métital la wala ak soxore nit ki lépp lu nit ñëw ci fànn boobu dañ ciy dem ak yow bu baax a baax a baax parce que am nañ ci yoo xam ne bu ñu ko defalee nit moom noppi naa deltu ginnaaw kanam rek la jëm waaw kanam rek la jëm incha allah yooyu moom képp ku ñëw fii moom incha allahu rabbi càngat yi ba guddul bariwul non sangat yu gudd moom aw ma ko wala bari leewu ma ko wala boog du ma koy joxe ndax man lépp lu may joxe dama koy xool sama bopp noonu laa mel ci wàllu takk ñu ne wàllu takk sax li ma koy jox nit bariwul léeg-léeg nga ni mun naa la mbaa doo takk man li may joxe takk bariwul de man naa ñaanal téeméeri nit yoo xam ne bu fekkee jox naa ci takk kenn lay doon bariwul waaw waaye dinaa la jox sangat yoo xam ne day ànd ak yow toujours waaw toujours day ànd ak yow su ko defee sangat yi mi ngi tàmbalee ci 3 jours 7 jours 9 jours 12 jours ba 14 jours léeg-léeg parce que léeg-léeg am na ñoo xam ne seen wàllu rawxaan pour nga ubbi leen yëkkati leen dëgg faaw mu tàmbalee si njëlbeen weer ba ci badru li ñuy tuddee fukki fan ak ñeent fukki guddi ak ñeent am na ñoo xam seen mbir faaw mu àgg foofu masha Allah sëñ Modou Kara Lo gars yi bëgg a jël nag yoonu Nicaragua bi bëgg a tukki bëgg réew mi nit ñi bëgg fi bàyyil Macky Sall réew mi jaxasoo ñenn ñi dem seen bakkan des fa ñenn ñi dem ñu tëj leen kaso ñenn ñi dem àgg ñu indiwaat leen nga xam ne que nit ñi nag te kuy dem ci yooyu moom du tàggoo du yëgle maanaam daal dafa am beneen dimension bu mu yor maa ngi nii Massamba Diop barke Rasulullah ak Rasul Wade xarit Massamba Diop bàcc moom ma nga Nicaragua am naa xarit Ñaga Maxtaar ma nga Nicaragua ñas ki héritage sañse ma nga Nicaragua man xam naa ñu bari ñu dem de yoon Nicaragua bi ku ñëw moom boobu dina ngemb gaay déen woowu ni ma ci bari lee am na koo xam ne yàggul dara yaa ñu boole woon sax waaw dem na xam naa mën naa am bu seetaanee kii bi ne la bari na loolu moom ba démb loolu moom zou moom bis bu ngeen ko gisee mook Baye Mass bu mu leen bett ak Nicaragua gii ak wàllu Canada waaw ren année bii maanaam Canada moom daaw la tàmbali ba ren waaye moom ak Nicaragua bii liñ ci jaarale ci ay nit ñaan lañ kenn xamul nu mu toll waaw loolu moom bari na ak yeneen yoon yi ñu mënut a tudd yeneen yi nga xam ne mënuñu koo tudd fii waaye am na ñoo xam ne xam nañ li ñuy wax ci seet am ñoo xam ne yoon wu ñu mën a kii dañ naan leen bul ci sóobu am yoo xam ne tey benn man du ma ñaanal ku ñuy dëpp
doo ñaanal ku ñu dëpp. ku ñu dëpp. déedéet. maanaam ñaanal la ñu wàññi la. munul ne. incha allah munul ne ndax lan booy dem bu ñu la def loo sarax yi defal la ñaan fi ngay dem booy dem dañuy téye kurus. kenn du la dëpp. waaw. barki démb ki ma mujjoo ñaar ñi ma mujj wax ne ma àgg nañ. daa tombeek jamono bi ñu dugg ci kii bi ñu ngi indiwaat sénégalais yi. ñu wax ma ko ak beneen soxna boo xam ne moom itam ñu ngi dëkk ca suñu ginnaaw dëkk yële. ne ma dañoo war a may leen kenn du leen dëpp. incha allah da ngeen dem baag te kenn du leen dëpp dem leen. parce que dañoo xaw a ragal ndax comme am na ñuy kii te xaalis bi ñu ci financé bari na may leen duñu leen dëpp. kurus gaa ngi fi duñu leen dëpp kenn dëpp leen. incha allah. kon sëriñ bi nga xam ne que mooy garanti waa Nicaragua yu mel noonu mi ngi nii mooy sëñ Modou Kara Lo balaa ngay dem dalay xoolal yoon wi ne la leer na bu dee am na tuuti lëndëm mu ne sarax yi la boole kook ñaan yi càngat yi nga géttalu soog a dem Afrique la nekk di tubaab lu ba ñoom Mbappé ngi ni duñ saraxe du ñaan lu duñ def dañu am lépp. am na ñaar ñoo xam ne ñi ñu àndaloon bi ñuy dem. 20 personnes la ñu woon. mais ñoom ñaar dañu dem seen i kayit am jafe-jafe bu ñu demee ñu am jafe-jafe. sama kër lañ ñëw am nañ fa 3 jours. billaahi joxuma leen benn sangat. sarax laa leen génne loo bésub aljumaa te àgg nañ. waaw parce que am na ñoo xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu papier. dañuy ñaan la sa billet bi nangam sa fii nangam yow li nga war a joxe sa argent de poche da ngay dugal fii génn fii loolu ci nit ki la. léegi nag loolu boo ko xasee xoolal nit ki xam ko am ñoo xam seen tànk moo diis pour ñu déplacer problème la. léegi nag loolu ki tànkam diis da ngay fexe tànkam woyof. waaw su woyofee rek da koy jàppale incha allah. moom tuuti sens quoi. jeex na kon ku bëgg a dem ci yoonu Amérique bi Nicaragua bi ak yu mel noonu ak boo demee ba pare tamit nekkin fa xam dem tamit di taxawaalu neexul mais nga dem bunt yow ubbeeku di dox xeet yooyu yëpp am fa jàmm bu baax a baax moo tax Afrique la nekk gis nga nag moo tax diil def Tektal TV chaque instant di xool ba xam sa abonné changé nga téléphone dañ na wala dañul Tektal mooy garantie bu leer bi fu man di doon mooy bunt bi moom ngay dugg xool sëriñ bu baax boo xam ne que li mu waxu nit la tege na nga dugg jëflante ak moom ñaan yàlla mu aar la ci yoon bu baax a baax a baax a baax léegi Effenberg gi ci dëkk bi nag mooy jigéen ñi bëgg sëy mu tëleen ak góor ñi bëgg takk jabar mu tëleen te gars yi am nañu mere Aziz Ndiaye de xam naa Modou Kañe moom mere na Aziz Ndiaye mooy 30 millions bi may ay sa rasul njing xom Aziz Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax nuyu nañ Ami Ndiaye ak yëpp mais gars yi nee na daal Samba moom nee na ko Modou Kañe pour nga takk jabar léegi faaw 1,5 million Modou Kañe nag moom mi ngi xultu nee na moom day wut benn néegam soxna si toogee ci bunt bi mu joxe benn 500,000 la xalaat lépp mandaw te moo tax baar bi yéeg na de léegi ku góor bëgg takk jabar soxla capital ak jigéen bu bëgg sëyi am jëkkëru milliardaire wala ku baax yu mel noonu balance doon la ñu lumière waaw. xam nga bu njëkkoon mag ñi dañ daan def. tilimul. waaw tilimul mooy téere boo xam ne boo ko takkee bala muy tilim. nga am borom kër. waaw moo tax weex lañ koy ñawee. loolu sax léeg-léeg jigéen sant ma ko ma ne ko fi jamono toll laajatu ko. ndax jamono daa metti. bu fekkee da nga ne ku ñëw baax na. kenn mën naa ñëw te du baax te tilimul loolu lay indi. boo ko takkee moom faaw balaa tilim nga am borom kër. kon force waaw léegi nag loolu bu fekkente ne nit dafa am gàllankoor boobu. dafa am ñoo xam ne loolu yàgg nañ ko fee wax li leen gàllankoor mooy seen rabu kër famille la. waaw moo leen topp. am ñoo xam ne rab a leen gis rek bëgg leen parce que dañ daan dox ci mbedd yi duñu muuru duñ sol lu jot. rab ñëw dëkkaale ak ñoom ndax rab. ni muy dëkkee ci fu kenn dëkkul ni muy dëkkee ci sën. xam nga rab bu ñu laa day dëkk ci duus te boo duggee ci duus bi doo ko fa gis. xam nga ci duus lay dëkk da yonte wax na ko am na ñoo xam ne ci duus la ñuy dëkk. moo tax boo fay dugg na nga ñaan léegi nag ni ñu dëkkee foofu am ñoo xam ne ñuy dëkkaale ak nit. am na jigéen ñoo xam ne rab la ñu dëkkaaleel. rab boobu ñu dëkkaaleel la du ñu nangu góor jege leen. mën nañu am ak góor relation waaye bis bu yëkkatee baatub dama laa bëgg a takk. su boobaa jàmm jeex. nga gis góor ñoo xam ne tamit noonu. léegi tey nag loolu ci boppam. bu dee jigéen la daf koy gàllankoor ci lu bari bu dee góor daf koy gàllankoor mais bu dee góor. bokk na ci mën naa cee maye sax loo xam ne. góor ñi nañ koy def. góor ñi nañ ko def ñoom Modou Kañ ak Samba Amar. Fadel waaw. bu dee ci village yi dafay am. wala ci régions yi. da ngay gis bu ñu waree muur ab xale. ñu koy bàyyi la ñu indi aw bëy ñu naan bëyu baay. bëy woowu bu dee bu góor la. danañ ko yeewee ak buum. buum googu boo ci daggee lu yam. dal di koy def ab cawri. boo koy takk diir bu gàtt di nga daal di céetal yow itam. waaw bu fekkente ne nag bu jigéen la. bay bu jigéen lañ fay indi yow mii jigéen nga bëgg borom kër. nga daal def loolu kooku defal naa ko koo xam ne. mbokk la ci man ku ma jege la. nangoo liggéey nangoo sonn. waaye fu mu dem ñu dàq ko. fu mu dem ñu dàq ko.
ba nga xam ne ay rakam sax ñoo ko njëkk a takk te nangu naa liggéey am lépp waaw xëy na nag xam nga mën naa bañ ñàkk bayre sax waaye xam nga fii Sénégal comme ni nga ko waxee boo fi yoree milliard moom boo mun bay da ngay mujj am bayre waaw milliard boo ko fi amee sax comme ni nga ko waxee maanaam ku la borom maqamatul Hariri waxoon rek maanaam nee na boo amee xaalis nee na ki gën a jafe nit ñi maanaam day mel ne xob ci yow ci ni nga koy jëlee ki gën a jafe nit ñi te loolu xam nga ko sax waaw Afrique la nekk mais sëñ Modou Kara Lo sànq dafa am loo wax ci rab maanaam jigéen bi bu dee nit ki tudd na ko dama laa bëgg a takk rek rab bi commencé yàq est-ce que ñaar mën nañu wéet def seeni stratégie quoi comme ne ko bis bu ma nee la bàyyi naa la rek mooy bis boobu laa mooy dama laa bëgg a takk est-ce que comme pour njuy rab bi daal wax contraire bi mooy bis bu ma nee la bàyyi naa la mooy bëgg naa la takk ñu wax ñu déyante ko soit ñu di bind kii boobu fexe def loolu bu ko defee mu ne la bàyyi naa la rab bi yaakaar dana bàyyi na la fekk da koy takk njuy rab loolu mënu ne xanaa xamoo ne bari nag ku rab te takk nit mu góorgóorlu ba far takk ko waaye du dem xamoo ne rab day rey jëkkër day rey jëkkër waaw léeg-léeg nga gis TikTok bu ñu ndàngam rek rab day rey jëkkër ci lu wér loolu moom xaqiiqa la man lu ma gis la gis loo xam ne ay yoon maanaam day am ñoo xam ne rab bi ñoo amee bu fajuwut yow nga dugg ca rab bi dafa soxal ba yow mii nga xam ne yaay birum yow lay rey waaye noonu mu koy defee tamit noonu lay defee it góor mais nag nañ bàyyi xel tamit lenn ci Sénégal bañ gis koo xam ne it dafa takk soxna rek daal di faatu ñu ne soxna saa waaw dañuy wax ne jigéen daa am koo xam ne pour yow rek la am koo xam ne pour yow ak sa morom la am koo xam ne du pour yow ku ko xam da ngay daal di noppalu am na koo xam ne yow la ak sa morom boo ko takkee sa morom am na ca wàll faaw da nga cay jeexal keneen jël am koo xam ne pour yow kese la am koo xam ne du pour yow nag moo war a léeg-léeg nit di sonn ci nit fu ne mu naan ñaan lu naa fa sëriñ yi nangam fekk dul pour moom léegi nag loolu pour la la ciy dimbale da ngay ñëw ci ko xam mën a seet mu ne la du pour yow donte nag léeg-léeg nit ñi da nga leen wax luñ bëgg duñ ko mën a génn duñ ko mën a dégg waaw dafa am lu ñu tuddee xaalib ak maxluub am na koo xam ne tiim na la ba faawute mënoo koo jàpp ci wàllu gàllaay jeex na kon ngeen ko baax a baax sëñ Modou Kara Lo léegi ku nekk bitim réew nag ay kayit ko ak xeetu liggéey bu baax ak tubaab bi tamit patron bi fonk ko te kenn du ko yàqal ak bayre tubaab waaw bayre tubaab de dañ koy liggéey 100% jàpp naa ne fi ñu ci ëpp client sax mooy ñaar muy Suède ak Allemagne waaw foofu moom am nañ ko bu baax a baax ndax bayre tubaab lu am solo la léeg-léeg nit da nga koy seetal sax xam ne kii fi mu milieu bi mu nekk maanaam su amoon bayre daanaka milliardaire lay doon waaw waaye ñàkk bayre moo ko fay xañ lu ne kooku dañ koy liggéey 100% këyit nag ku caagi ne ku nekk Europe kese waaye fu waaye mën a nekk bëgg këyit mën nañ ko ci ñaanal sans ñu koy jox dara ndax am na ñaan yoo xam ne mën nañ laa ñaan te ñu jox dara waaye am na ci ñoo xam ne faw da nga leen di jox dara ndax li tax mooy rab bi leen téye seen rabu famille la du rabu caaxaan xam nga rab da nga gis koo xam da koy mën a faj léegi nga gis koo xam ne pour mu fajal ku nit problème la te moom jàmbaar la ci waaw loolu nag dafay fekk ne léeg-léeg day nekk mbirum fameem te lam ca war a def dëgg-dëgg def ko ca mën na dañ nag mais dafa nikku loo xam ne lu gaaw la moo tax loolu mooy ka nekk Europe ak muy ki nekk Sénégal fii parce que fii am na ñoo xam ne dañ ko fii soxla bu baax a baax am na ñoo xam ne fii pour ñu am kayitu juddu sax problème la waaw loolu daf leen a topp léegi nag ñooñu faaw nga defal leen loo xam ne day tax bépp kayit bu ñu lijjanti day so am na ñoo xam ne du ñu am problème mu kayit yaakaar naa loolu ñi may seetal dama leen koy wax am na ñoo xam dama naa leen yéen problème mu kayit du ngeen ko ma sam am ñoo xam ne dañ ko am sax mais jàpp nañ ñu bokkul seenu dund waaye seenu mujjantal jafe-jafe kayit rek lay doon loolu dañ ko ci wax ñu bari man loolu xam naa ci dara parce que man damay gis ñoo xam ne que extérieur maanaam amuñu problème mu kayit mais problème mu xaalis la am ñoo xam problème mu xaalis la am mais amuñu problème mu kayit da ngay xamee yëpp daal kenn ku nekk problème mu mooy tax mais ñaanal ku nekk bitim réew daal muy ubbee ko bu baax a baax kon man naa jël ci bayre tubaab bi dafa mel ne moom xam da ma ci joxoon xam ma ànd ma ak Ousseynou ñu dem Suède benn jigéen jàpp ma rek ci rang aéroport bi di bëgg a wax ak man fekk Ousseynou sonn ci ñàkk a dégg langue bi mu aju ma nag fu rang bi wiiree ñëw rek mu wax ak man ma aju parce que mun ma wax ak moom A B C ma aju ko fekk Ousseynou ma tayle foofu seetaan ma moo tax il faut ma dégg anglais nag mais mu am xaalis mën a dégg anglais quoi how are you I'm fine thanks and you rek mu ko waxee sama capital jeex na xamatu lu may wax quoi ba ma sama tane jéejoo ma tane docteur mooy loolu quoi sëñ Modou Kara Lo léegi waxtu baa ñuy dab léegi dugg na lan nga gis ne boo bëggoon nga ñu dugg ci lu duggul ci luy indi njariñ ngóora da nga koy lijjanti. ngóora ci lu gaaw. te man ko lool nag. man ko lool. waaw wóor sa bopp lool. waaw am nga ngóora.
suñ première émission wax nañ ko. waaw. ne daa doon loo xam ne nit ñi ñoo sàggane seen bopp rek. waaw. ba mu doon loo xam ne far nañ ko def feebar. mais kenn daaw ko ñaan lu bu njëkkoon. kenn daaw ko ñaan. ndax dañoo amoon ay jumtukaay yoo xam ne ku koy jël. doo am benn jafe-jafe. bu njëkkoon da ngay gis fu ñu yeew benn fas. bu ko fasu jigéen rombee rek mu dagg. mbaa ñu yeewum xar mu jigéen romb ko mu dagg. fii da nga fi gis Ndakaaru aw fas taxaw fasu jigéen mën na ko romb du yëg ne fas romb na ko lu ko waral li muy lekk. am na ñax yu daan sax ci àll bi. bu koy lekk da koy dundal di dundal ay siditam. li naan fas dafa alde. day dundal ay siditam. léegi nag loolu nit ñi bàyyi guñ dem ba di ko bàyyi lekk. moo waral nag ñuy am jafe-jafe bi. léegi nag comme ñun xam nañ garab yooyu. moo waral garab yooyu ñu demaat wuti ko nag. andi ko bu njëkkoon daan nañ ko maye. xëy na mën naa cee maye tuuti waaye bu njëkk léegi moom. day am comme dañuy dem wuti ko amul Ndakaaru. defar ko wax dëgg yàlla moo tax. waaye garab la yoo xam ne yu baax la. yoo xam ne yu am solo la te nekkul yoo xam ne da nga koy jël. feeg jëloo ko doo man mais keneen dem Dubaay nag defi émission ànd ak waa Tektal ñu ngi waaj rek de. incha allah danañ dem Dubaay bu soobee yàlla def ko fa incha allah waaw loolu moom du mën a ñàkk incha allah. yor caméra benn Bamas yor benn Jéeji yor benn Petit yor benn ñu yëngala demaat ci kaw asamaan si dem dugg kii barke Rasulullah sëñ Modou Kara Lo léegi waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ak gërëm ba léegi waxuma loo gis ne fàtte nañ ko te bëgg luy doxal sa liggéey la de loo xam ne ko tudduñu ko. waaw xam nga liggéey bi moom daa yaatu. waaye li ci jiitu daal mooy nit ñi ñu gën a bàyyi xel rek. ñi ñuy jëflanteel ak ñun ñi jëflanteel. nit ñu bàyyi leen xel ñoom it ñu bàyyi ñu xel. yow fi nekk ni bu taalaat Sadio Mané mu tàkk delluwaat Europe di yëngal mën nga ko wala loolu yombul. taal ak bañ a fay nit. nit bañ a fay loolu mën naa ko. am na ñoo xam ne ci réew mi. maanaam loolu dañ ko desal ginnaaw. maanaam bañ a fay. am na ñoo xam ne ci liñ nekkoon dañuy dem ba màgget mais dañ leen ciy tudd ba tey. ci misaal ku demee ne ko Youssou Ndour. foo tuddee musique rek sa xel da koy dab. kenn fayu ko. dafa am loo xam ne ci àll lañ koy defee. ci ay garab du ma tudd limu garab ya nuñ koy defee ak fan lañ koy defee. mais loolu mooy tax nit ki du mën a fay ci àddina. su demoon ba moom fa mu nekk feebar na ba mënatul jugit lam ne woon ku ko tudd ko. tudd ko. loolu dafa am. ak yëkkati nit koo xam dafa daanu. kooku vendredi lañ koy def ci diggante takkusaan ak timis ci diir bu gàtt wàllu kurus mu jeex bari nañu daanu dem ba amatuñ mënatuñ. kenn tuddatu leen ñu yëkkati leen ci sababu suñu borom incha allah. ma gis Sadio Mané Al Nassr entraîneur di ko génn muy ñaxtu gars yi naan day mer léegi moo tax façon yooyu Sadio Mané warul jëm ginnaaw nag dafa war a jëm kanam côté boobu mais diggante bi des ci carrière ba mën ko yëkkatiwaat mu toxaw boo jëm bañoo ballon d'or. ci lu wér ak kurul Sadio Mané déggoo loolu mas naa ko dama ne. maanaam Sadio Mané. ak muudu mi romb fii ci mbedd mi. ñoo yem nu ñu leen di ñaanale. maanaam kee ci àddina xëy na yàlla dogal na mu yóbbu feneen waaye boo wéetee. du ne kii yàlla naan kii de moo ëpp maqaam wala daraja. déedéet. yemuñu xëy na nag léeg-léeg nit ñi mën nañoo am ñoo xam ne day am lu ñu bëgg ci ba jox ko benn kii boo xam ne nekk fa. man nit waaw la ma njël bee noonu rek laay wax. Sadio Mané ak sóor beeg ñoom rëyuñu ci sama kanam man. xëy na mën nañoo rëy ci leen yàlla jot ci wàllu àddina yéenam nañ leen ko. waaye ci li ñu wéet moom ñun ci ki ñuy woo du ñu tëju mukk di tudd benn turu maanaam nitu àddina. ci turu suñu borom la ñu woo te xam nañ sirru xaqiqatu ismulay azam. turu yàlla dëgg dañ koo xam waaw turu yàlla dañ koo xam. ndax turu yàlla boo ko xamul da ngay fay. turu yàlla boo ko xamul maanaam pour nga ñaanal nit moom ijaaba dafay jafe. même sëriñ si wàcc sax mën nga leen yëkkatiwaat. boo dama laa waxoon naa ko suñu émission bu mujj ba sëriñ bu fay. waaw amul xam-xam. amul xam-xam. parce que xam-xam. ñoo xam nag li ñu jaawale mooy. bës. waaw ak nit ñi leen dégg ak fay loolu bokkul. waaw loolu moom bokkul. waxi toj moom ba mooy loolu quoi yow waxtu benn dam koy sant ko gërëm ak gërëmal soxna seeg njaboot gi yëpp. waaw li may kii mooy sant yàlla. di sant waa Tektal TV yëpp. waaw maa ngi koy ziar France. di ko ñaanal yàlla suñu borom. di ñaanal koo xam ne sama xarit la. nekk Italie. sama xarit boo xam ne ma ko def na sama bopp. ndeysaan bu déggee li ma wax dina ko xam. jaaro bi ma takkoon. daa ñëw fekk jaaro bi ma ko joxoon. am gàllankoor ma teg sama bos jox ko. te man jaaro bi moom rek laay takk. comme li ma waxoon ci njëlbeen ne. man ñeme naa dugg fu ne. ñemee dem fu ne te du ma takk dara. ginnaaw bu ma takkee sama jaaro boobu. waaw kon kooku maa ngi koy sant di ko gërëm dina xam. ak ñi nga xam ne ñi ngi France. waa Europe ñi nekk Sénégal ñëpp. am na ñoo xam ne dëgg-dëgg Tektal TV lañ mu njëkk a gis waaye dañoo dem ba bokk ci man. ma bokk ci ñoom. am ñoo xam ne
émission bi dafa jaar wal fajiri tey ñu seetaan ko gis la dañ lay ñaanal lu bëree bëri dañu dem ba ñoom itam maanaam seen mbiri famille yu ci bëree bëri duñ ci def loo xam ne woowuñu ndax bari na foo xam ne jaareel na leen fa ci ay mbir yu fa newoon ci gàll koo xam ne que benn jour dama ko boole yow bi ma koy boole ak yow xam naa ni ma ko joxe yomb Italie la après ñëw na sax ba seet si la bis bi mu lay seet si mi ngi lay woo noonu waaw mu ñëw ñaanal ma lu ne kii na ma ko fekk man ñaata xarit laa am yoo xam ne que ñëw na bitim réew nii gisuma. bokk na ci li nga doon wax ci wàllu seet gi maanaam li may seete su ma ko waxee ñettam la may dugalal maanaam li may seetale waa Europe moo ko waxee moom ñettam la may dama am lii dafa tuuti waaw kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant ñëpp di sant sama soxna ci jàppale gu may jàppale di sant sama ay wayjur ginnaaw bu ma sante sama wayjur wu góor di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi may ko wér ndax moo ñu teg ci aw yoon bañ doon li ñu doon di sant suñu wayjur bu jigéen nga xam ne moo ñu may jom ndax nitu xam-xam la xam na lu bari ci xam-xam léegi sax mu ne ma indil bi këyit ma jox la yenn ci ay siru moom ñu ngi koy ñaanal yàlla li tax loolu nag mooy sama maam moo ne woon taawam ba pare jege woon ko daan ko liggéeyal mu jox xam-xam yu bari ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fanu gudd ànd ak wér di nuyu sama ay dëkkandoo fii ci Kër Massar di nuyu sama ay dëkkandoo ci Touba di nuyu waa Tektal TV équipe bi yëpp di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawféex. jërëjëf sëñ Modou Kara Lo jërëjëf jëlal numéro bi yoon bu mujj bi balaa boobu gërëm naa ki ma solal semis bi moo ma ci jox yu bari Eva Ndiaye Traoré borom Espagne ak Géejawaay moo ma jox semis bi gërëm nañ ko bu baax gërëm nañ Icon International fële ca Madrid gërëm nañ ko bu baax a baax gërëm nañ Sayer Fall Espagne Mami d'enfant France Ousseynou Ly Allemagne Ousseynou Ly gaawal ñëw Sénégal nag ñu xooli yeneen kii quoi na mënal la bu baax a baax wàllu kaaraange tamit am na waaw protection kaaraange yu dëgër gettal Afrique la nekk waaw di tubaab lu ba sànku nag loola dal yaa ko def gërëm nañ Ousseynou Ly borom Cologne Moustapha Mbaye borom Cologne Mamadou Sow borom Cologne ñooñ ci Allemagne lan bu baax a baax gërëm nañ Dieynaba Jabaate Nogoy Diop Berlin gërëm nañ ñëpp ñi bëgg Tektal TV Fat Diop Amérique Malick Jiite Grèce ñiy teg seetaan Tektal TV Abdou Khader Wade Gandiol moom mu ngi ci Barcelone bu baax a baax a baax a baax Tektal TV émission bu ñëw ngeen am ko abonné leen yoon bu mujj ci biir émission bi 77 750 22 60 77 750 22 60 beneen bi 76 396 53 81 76 396 53 81 sëñ Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar ak Jamil Karo ak Madiana ci wetu mbaari nga dis ko sox lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal Mohamed Docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade gërëm nañ tamit papay Mimi Wade ak tamit papay Ousmane Wade nan koy waxee rek noonu du pas quoi papa la jéeju gërëm nañ ko bu baax a baax jéeju moom tur yi dafa jafe quoi moo ko tuddee fi day jafe Baye ma Samba Diop nekk ci équipe technique moom petit Sow gaw Sow borom këru Rahma nekk ci Baye Mass borom këru Maya studio Soxna May Diop gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ soxna Seynab Diop ak soxna Faat Jaxate nijaay Seexu Jaxate maam Jaxat xewal dikk loraange dak Tektal TV télé tollu ko fii kum neex nga abonné gërëm nañ Penda Fall ak ñëpp jaajëf